بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا خير أمة وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة أحمده على نعمه الجمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi gannaaw bañu sante yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di sangu besi di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala lépp luñ ci jëf ci lu baax mu fulal ñu ko te nangul ñu ko lépp lu ñu ci jëf ci safaan yàlla jéggal ñu ko ba soppil ñu ko aw yiiw loolu yomb na yàlla xutba bii nga xam ne ci arab lañu ko bind moom la ñu bëgg a firi ci waraf ngir mbokk yi gën koo mën a jariñoo tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaanee fadailu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa xaasatu lenn ci ngëneelul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci ay jagleem moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ngir mbokk yi war na ci ñun ñu xam lépp lu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën koo jox xaqam war na ci ñun ñu xam lépp lu aju ci ngëneelul yonente bi ak i jagleem ngir ñu mën koo jox àq ji yàlla digle ñu jox ko war nañu xam leen ci ay ngëneelam ak i wàccuwaayam ak darajaam ngir ñu mën ko jox wàccuwaay bi yàlla digle ñu jox ko ngir bu ñu xamee loolu dana dugg ci gëm gi nga xam ne moom la yàlla digle ñu gëm ko ak topp ko waaye bu ñu xamee ngëneelam xam ay jagleem danañu dimbali ba ñu mën a mucc ci li yàlla subhanahu wa ta'ala yedde woon xeet ya ñu jiitu woon ci seen diggante ak yonent ya ñu leen yónnee woon ndax xeet ya ñu jiitu woon kat dañoo réere woon ngëneel yi yàlla defaloon seen ay yonent réere itam jagle yi yàlla defal seen ay yonent ba tax ñu wedd leen ba yàlla nettali loolu ci suratul muminuun aaya juróom benn fukkeel ba ak juróom ñeent aaya 69 am lam yaarifu rasulahum fahum lahu munkiruun yàlla ni xeet ya leen jiitu woon xamuñu woon dara ci ngëneeli seen yonent xamuñu woon seen ay jagle xamuñu woon daraja ji leen yàlla jox ba tax ñu weddi leen loolu moo taxoon mbokk yi saxaaba yu tedd ya jamonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàng lan mooy ay ngëneelam di jàng lan mooy ay jagleem ba tax ñu wàcce ko wàccuwaayam bi yàlla digle ñu wàcce ko wekk ko lool fonk ko bëgg ko teg ci loolu moo tax taabi'una yi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba ya ba ci borom xam-xami xeet wi ba ci mag ñu sell ñii nga xam ne ñoom la ñu am fii ci réew mi kenn ku nekk ci ñoom daan jàng ngëneelu yonent bi di jàng ak jagleem di ko jàngale taxoon ñu wegoon lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon ko lool waaye bëgg ko teg ci loolu moo indi màggal loolu moo indi gàmm gi ñu génne bu yàggul lépp rek ngir jàngale jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale aw dundinam jàngale ay ngëneelam waaye jàngale ay jagleem penc moo fi def rek ci réew mi loola lañ fa samp ba tey ñu ngi ñaan mag ñooñu yal na yàlla fayal ñu leen kon dana feeñ ci biir xutba bi lenn daal ci ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lépp xajut ci benn jataay dana feeñ ci biir xutba bi lenn ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lépp xajut ci benn jataay ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla mi yërëm lu ko soob ci mbindeefam yi ëllëg yawmal xiyaam ak fii ci àddina ñu sant yàlla bi nga xam ne moo ñu mottalil diine
yàlla moo matal ci ñun ay xéewalam ñu sant yàlla mi nga xam ni moo def suñu xeet wi muy xeet wi gën ci mboolem xeet yi yàlla de moo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun muy jàng aaya yàlla yi di ñu sellal di ñu xamal alquran di ñu xamal sunna ñoo ngi sant yàlla ci xéewalam yu bari yooyu di seeri ne amul benn yàlla bu jaamu ga di jariñ ñàkk gaa jaamu ga di lor ku dul allah yàlla de duñ ko bokkaale kenn duñu ko bokkaale lenn ñu seeri ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la dib yonentam bu mu yónni ci mboolem bindeef yépp amma baad fa ya ibadallah sunu borom subhanahu wa taala dafa yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko ci mboolem yonent yi musa yónni yépp yàlla dafa yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko ci mboolem mbindeefam yi yépp ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fuddiltu ala al anbiyaai bi sittin utiitu jawaami al kalim wa nusirtu bi robi wa uhilat li al ghanaim wa ju'ilat li al ardu tahuran wa masjida wa ursiltu ila al khalqi kaffa wa xutima bi an nabiun hadis bi muslim jàngale na ko yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla de daf ma gënal ci yonent ya ma jiitu woon ci juróom-benn mbir yi moom maa ko gëne mboolem yonent ya ma jiitu woon bi muy lim juróom-benn yooyu mu tàmbali mu ni yàlla jox na ma ay kàddu lu mu am solo lu maanaa mi bari mën naa koo tënk ci ñaari baat mbaa ñetti baat ñépp comprendre ko yonent ya ma jiitu woon bu ñu bëggee wax lu am solo dañuy jël temps bu doy sëkk ngir leeral loolu waaye man lu ay kàddu am solo mën naa koo tënk ci ñaari baat wala ñetti baat lu mel ni li mu wax ni innamal a'malu binniyaat jëf yi mi ngi aju ci yéene yi ñaari baat yooyu boroom xam-xam bind na ci ay téere yu du jeex kon loolu yàlla daf koo jagleel beneen bi mu ni yàlla dimbalee na ma am tiit ci nooni lislaam yi ak ñu weddi yàlla yonent yee ko jiitu woon buñ musaa jàkkaarloog noon ya noone dañuy am fit ñime leen bay teganteeg ñoom dënn ñime leen lool waaye moom nooni lislaam yi wala yéefar yi buñ musaa dégg turu lislaam sax dañuy tiit buñ jàkkaarloog jëmmam di tiit di raf-rafi tiitaange googu bokk na ci li ko yàlla jagleel te jagleelu ko yonent yee ko jiitu woon ñetteel ba ci li ko yàlla jagleel te jagleelu ko mbooleem yonent yee ko jiitu woon yàlla daganal na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aku xeetam li ñuy wax màng bu xare amee ba jullit ñi gañe bagaas yi yéefar ya muy seen jur ya muy seen alal ya lépp dagan na ci jullit ñi te loolu yonent yee ko jiitu woon amuñu ko woon ñoom bu ñu musaa xare noonu lislaam ya ba dàq leen ñu dem duñ sañ a jël seeni gëléem duñ sañ a jël seeni jur ndax loolu daganut ci ñoom waaye yonent bi nag loolu moom dagan na ci moom buñ dàqee yéefar yi bañ daw dagan na ci ñoom ñu jël seeni gëléem jëfandikoo ko jël seeni jur jël seeni matériel jëfandikoo ko kon loolu gën na ko yonent yee ko jiitu woon mu ni yàlla ba tey gënal na ma ci yonent yee ma jiitu woon defal na ma suuf si yépp mu laab mën a nekk ay jàkka yonent yee ko jiitu woon pour ñu jaamu yàlla dañu am ay place yoo xam ne spécial fa lañ koy mën a defee ji ngir mu wér waaye xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag suuf li muy yaatu place bu ci laab rek yàlla may na leen buñ fa taxawee bu leen waxtu julli dabee ñu mën a julli loolu itam gëneel lu ko yàlla defal te defal ko yonent yee ko jiitu woon mu ni yàlla defal na ma ngëneel yónni ma ci mboolem xeet wi yépp mboolem nit ñi yépp mbindeef yépp wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas yonent yee ko jiitu woon nag amul kenn kuñ musa yónni ci mbindeef yi yépp benn yonent buñ musa yónni bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbindeef yépp amul yonent yee ko jiitu woon dañ leen di yónni ñii ci seen i xeet ñii ci seen i askan ñii ci seen i jigéen ñaan ñii ci nangam di nga dégg ci alquran xaw mu nuux di dégg xaw mu huud di dégg xaw mu saalix ñooñu dañ leen di yónni ci seen aw nit ba yonent sax daana ne ci jamono déplacé woo fi mu dëkk baa ciw nitam dem ci beneen place ñu wax ko fa yàqute jamono mu ni man yéen yàlla yónni ma ci yéen yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko yónni ci mbooleem bindeef yi nga xam ne bu fi nekkoon bu ñëwee Sénégal bi buñ ko wanee yàqute mu sañcaa wax sañcaa def sañcaa dindi bi leen juróom-benneel te yàlla defal ko benn ci yonent ya ko jiitu woon mooy yàlla moom la mujj yónni
mboolem yonent ya ko jiitu woon ku yàlla yónni ba sa mission mat nga dem yàlla dafay toftal beneen yonent saa bu ko soobee ci sa ginnaaw mu ñëw mot li la nga doon def mbaa la nga doon wax waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla jagleel ko nag moom bu ñëwee ginnaaw benn yonent yàlla dootu ko yónni hadis bi muslim moo ko jàngalee. ixwatal iman sunu borom subhanahu wa taala dafa jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagle yoo xam ne sax mëneesu koo takk ngir bari yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ku ràññeeku ci biir mbindeef yàlla yi ku ràññeeku la ci ngëneel ràññeeku ci cër ràññeeku ci ay jagle yu ko yàlla defal te ngëneel yooyu kat man ko njëkke ca yonent ya yàlla yónni woon noona la leen gënee ràññeekoo noonu ci seen biir ak ci nit ñi nga xam ni ñooy doomu aadama yi loolu sax wut na nekk kiimtaan ci ki xam kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom kat mooy sangub mboolem ñi yàlla yónni ñëpp ëpp na sangub ñi yàlla yónni sax waaye mooy sangub mboolem doomi aadama yi mboolem aadama ak la ci soqi ko ñëpp moom mooy seen sang abi hurayrata radiyallahu anhu mi ngi nettali nee na kunna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fi da'watin fa rufi'a ilayhi diraahu wa kanat tu'jibuhu fa nahasha minha nasha wa qaal ana sayyidul xawmi yawm alqiyama nee na bis ànd naa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wuy ji fu ñu invité woon pour nganale nee na ba ñu àggee ñu yëkkati tànku xar bi muy xasab bi jox ko yonente bi ndax loolu da koo bëggoon ci gàtt dafa bëggoon li ñuy wax xasab muy ñi ni pooj la ñi ni tànku xar la da koo bëggoon ci gàtt biñ ko yëkkatee jox ko mu màtt ko wax ni man mii daal maay sangu nit ñi ëllëg yawmal xiyaam moom sallallahu alayhi wa sallam te bàyyil xel la yàlla waxoon ci alquran nee na yonente bi du waxee bànneexu bakkanam lu mu wax rek dëgg la kon wax na ni moom mooy sangu nit ñi ëllëg yawmal xiyaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii njëkk a génn ci biir suuf gannaaw bu yàlla raafee àddina bi yépp tukkal ko ñépp faatu tëdd ci bàmmeel moom mooy njëkk a génn ci biir suuf mooy njëkk a dekk moom mooy njëkk itam ràmmulu gannaaw bu xeet yépp dekkee jaaxle jàkkaarloog yàlla tàngaayu metti ak tumuranke geeg jaaxle gi moom la yàlla njëkk a may mu mën a yëkkati kàddu ñaan yàlla mu ràmm aw xeetam moom sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jàng ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ana sayyidu waladi aadama yawma alqiyama wa awwalu man yanshaqu anhu alxabr wa awwalu shafi' wa awwalu musaffa hadis bi muslim moo ko jàngalee nee na maay sangu nit ñi ëllëg yawmal xiyaam maay njëkk a dekk ci bàmmeel ginnaaw bi nit ñi ñëpp maasee faatu maay njëkk a ramm ëllëg yawmal xiyaam ci mboolem yonent yi yëpp waaye maay njëkk a rammulu maay njëkk a ñaan intervention ci yàlla digganteem ak jaam ñi ëllëg yawmal xiyaam sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jàngee ci muslim ba tey muy wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na an-nujuumu amanatun lis samaa fa ida dahabat ata samaa ma tu'atu wa ana amanatun li ashaabi fa ida dahabtu ata ashaabi ma yu'adun wa ashaabi amanatun li ummati fa ida dahaba ashaabi ata ummati ma yu'adun hadis bi muslim jàngale na ko yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam biddiw yi mooy kóolute ci asamaan biddiw yi mooy aar asamaan si mu ni saa boo xam ne biddiw yi jóge na fi nag loola day wane ne asamaan lañ ko digoon yegsi na àddina tukki na moo li alquran di wax ni ida samaun shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat wala ida samaun fatarat wa ida alkawakibu intasarat kon biddiw yi su fi nekkatu rek la muy tekkale mooy àddina tukki na ndax biddiw yi mooy garantie mooy sécurité ci asamaan si mu ni man yonent bi nag maay sécurité di kóolute ci sama saxaaba yi bu ma fi jógee rek la muy tekkale mooy sama saxaaba yi la ñu leen digoon yegsi na mooy xëccoo tàmbali na ci ñoom réeroo tàmbali na juyoo tàmbali na ay wuute gis-gis ak réeroo yu baree bari tàmbali na ci sama xeet lay tekkale ci loolu mooy ba mu fi jógee gis nañ gannaawam la fa xew ci ay juyoo ak ñàkk gis-gis ak ñàkk bokk gis-gis ak ay réeroo yu baree bari ya xew gannaawam ak bugal yoo xam ni daana wàcc ta ba mu fi nekk di dund daawul wàcc ndax yàlla moo waxoon ci alquran ni garanti naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam li fekk mi ngi dund du ma wàcc ci xeetam mbugal wa ma kaana llaahu li yu'adhibahum wa anta fihim
du ma mbugal aw xeetam fekk mi ngi dund kon dafa nekkoon garantie sécurité ci biir xeetam waaye ba mu fi jógee rek yépp tàmbali wàcc seen kaw mu ni maa ngi leen di wax ni sama saxaaba yi ñooy sama kóolute ci xeet wi bu ñu fi jógee rek la muy tegtale mooy sama xeet wi lañ leen digoon yegsi na xeet wi dañ tàmbali def ay pàcc def ay kuréel yu wuute kii gëm lii kii jàppe jullit bi nga ab yéefar la jullit bi bokkaalekat la jullit bi nangam ak nangam te ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk benn jullit sañul yëkkati kaddu bokkaale di ko jëme ci benneen jullit budul moom wala weddi yàlla wala nangam déedéet jullit sañu doon loolu ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee nag gis-gis yi tàmbalee wuute kenn ku ne di défendre sa gis-gis bi nga nekk toog ci gis-gis boobu ngay jàpp ne ku ca nekkul rek am na noo ko foo ko mën a féetale léeg-léeg nga ni dafay bidaakat léeg-léeg nga ni bokkaalekat la léeg-léeg nga ni dafa weddi yàlla léeg-léeg nga ni dafay jaamu xërëm léeg-léeg nga ni nangam léeg-léeg nga ni nangam kon saxaaba yi ñoo nekkoon garanti ci xeet yi ba ñu fa jógee mu def ay pàcc kenn ku nekk di défendre gëm-gëmam kenn ku nekk mën a tuddee ku bokkut ak yow gis-gis tur bu la neex moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom de moo gën a yay ëpp sañ-sañ ci jullit bu nekk sa jëmmi bopp ji yonent bi moo la ci ëpp sañ-sañ lu mu dogal ci sa jëmmi bopp dogal boobu day wëy lu mu dogal ci sa jëmmi bopp doo xool loola yow sa bakkan bëgg na ko wala bëggu ko wala sa jëmmu àtt na ko wala àttunu ko lu mu bëgg ci yow rek loola mooy wëy loolu moom rek la ko yàlla defal te loolu yàlla nga koy wax ci alquran ca suratul anzab aaya juróomeel ba ni annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim yonent bi moo leen gën a yayi yéen jullit ñi ci seen jëmm ak seen bakkan yi lu yonent bi soxla ci yéen daa war a daal di wëy ñoo ngi jàngee ci Abdullah ibn Mas'ud muy wax ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni moom yonent bi de xaritu bi yàlla la moo tax bis nee na ala inni abrahu ila kulli xillin min xullati walaw kuntu muttaxidan xalilan lattaxatu aba bakrin xalila inna saahibakum xalilullah xadis bi muslim jàngale na ko nee na man maa ngi leen di seedeel ni dañ naa ci gépp xaritoo aw ma benn xarit ci nit ñi kenn du sama xarit ci yéen ñëpp aw ma xarit waaw mu ne bu ma doon am xarit sax ci nit ñi kon damay jàpp Ababakar comme xarit doy na ma ko bu boobaa waaye maa ngi leen di wax ni seen àndandoo bi seen waa ji di yonent bi yàlla mooy xaritam kon am na garaat bu toll ni yàlla nekk xaritam ba nit ñi jéemu ci wut benn xarit ibadallah kon war nañ góorgóorlu bu baax a baax ci xam jëmm jooju mooy kan ak ban wàccuwaay la yàlla digle ñu jox ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir loola dana tax nit ki lu ko saytaane man lu tax mu jéem ko doydal mbaa mu jéem ko diir mbagg mbaa mu jéem ko wàcce place bu ko yàlla wàccewul saxaaba yi jamononteeg ñoom nag xeex nañu ba tàyyi ak nit ñi ngir ñu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam wàccuwaayam di ko yàlla wàcce mag ñi leen wuutu ba ci mag ñi ñu am fii seen coono yan doon daj ci seeni jamono lenn waralu ko lu mooy ñu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam place am jox ko wàccuwaay bi ñu ko war a jox seen màggal yi ñu wooteeg seen gàmm yi seen ziar yi ñu wooteeg dara waralu ko ngir jàngal nit ñi ñu xam worma ak cër ak gëdd gi ñu war a jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ki dem lañ doon màggal ci dóom di fàttali ngëneel yam àndal di fàttali moom lenn ci ay maqaamaam ak i jaar-jaaram ngir loolu dañ dimbali jaam bi kat ba du weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nit boo ko xamut nit lu mu xamut du ko jox valeur bi mu ko war a jox wax naa léegi ci njàlbeen yàlla dafa yedd xeet yi ñu jiitu woon ni ñoom kat dañoo réere woon seen ay yonente jéemu ñoo xam lu ñu leen gëne jéemu ñoo xam lan la leen yàlla jagleel ba tax ñu wetti leen am lam yaarifu rasulahum fahum lahu munkiruun xam gi ngay xam lenn ci ngëneelam nag moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak xam gi ngay xam lenn ci ay jagleelam dana waral nga gën koo bëgg dana waral itam nga gën koo gëm dana waral nga gën koo wekk dana waral nga gën koo sopp moom sallallahu alayhi wasallam te loo ko gën di sopp rek di gën di baax loo ko gën di bëgg di gën di baax loo ko gën di roy di gën di jub loo ko gën di fonk di gën di nekk nit koo xam ni moom la yàlla fonk ci jaam ñi ndax yàlla dafa fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ni wa ma ataakum rasulu faquduhu wa ma nahakum anhu fantahu lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil na ngeen jël lu mu leen tere bàyyi leen bu leen am lu ngeen di tànnal seen bopp lu mu leen ni jàpp leen lu mu ni bàyyi leen feneen fi yàlla nee na waa ji daal muy yonent bi bu ngeen ko toppee rek da ngeen baax wa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee rek baax amul leneen
kon yàlla dafa digle moom ñu xam maqaama mi ngi ko jox xam cër bi nga ko jox ñu jox ko ndax loolu moom la yàlla santaane ci jëmu jooju. bokk na ci jagle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bari gi nga xam ne bari na ko ay tur ku bari ay tur la yoo xam ne moom lay wuyoo moom yonente saa loolu dafa bokk ci ngëneelam ndax wer na jàngale na borom xam-xam jàngale ni moom tudd na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudd na Ahmad tudd na Maahi mooy kiy far ak yéefar ki ñëw far yéefar indi l'islam tudd na Xaashir mooy kii panq nit ñi dajale leen ci li yàlla gërëm tudd na Aqib tudd Xaatim mooy ki yàlla di mujj yónni tudd na Muqaffa mooy ki ñu war a xeeñtu ki ñu war a roy moom la yàlla teg nii da ngeen ko roy moom yonent bi sallallahu keneen ku mu doon boo ko tegee ni roy leen ko ku mu neex ni mën naa dem gis keneen roy ko waaye nag bu ñu ko xasee teg rek kuréel goo mën a bokk ci kuréelu lislaam yi ak wuute gu mën a am rek ñëpp dañoo am droit roy ko kenn amul droit wuuteeg moom yonent bi tudd na nabiyu tawba mooy yonent bi tuub bi ndax daana tuub nee na lu mu gàtt gàtt juróom-ñaar fukki yoon ci bis bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na nabiyul marhama mooy yonent bi yërmande bi ndax yàlla daf ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniwu ma la loolu nga nekk yërmande ci nit ñi moom yonent bi yërmande la ci mboolem mi def yëpp bokk na ci ay jagleem moom yonent bi ak ngëneelam mooy ki nga xam ne fu ñu tuddee turam jullit bu ko dégg da nga ko war a ñaanal yërmande yàlla ak i mayam daal di sax fu ñu tuddee turam rek jullit dafa am waru ñaanal ko mooy julli ci moom ndax yàlla dafa wax ci alquran ni moom ak i malaayikaam yusalluuna ala nabi ba noppi teg ci ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima man yàlla maag samay malaayika dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy dañ koy ñaanal mu digle ni yéen jullit ñi na ngeen koy ñaanal di julli ci moom kon loolu war a farata la ci jullit bi ci dundam mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam doonte benn yoon la farata bu ko def day am bàkkaar bu juddoo ba mësër xàmmee dund ca loola ba deece julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax gëm ni am na bàkkaar ndax farata la yàlla da koy digle daf ni sallu alayhi na ngeen julli ci moom kon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale loolu ci xadis yu bari comme ni mu saxee ci téere yi jàngale xadis yépp ba àgg ci wax ni albaxiilu man dukitu indahu falam yusalli alayya nee na ki nay daal ki nay ci soxar nay bu leen ko jàppe ki du joxe alalam waaye ki nay mooy ki nga xam ne tudd nañ ma te julliwut ci man ñaanalu ma kooku mooy ki nay dëgg-dëgg bokk na ci ay ngëneelam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy al isra wal mi'raj mooy rañaan gi mu rañaanoon Makka jaar baytul maqdis dem wuy ji boromam mu jox ko jullee ki farataam benn yonent yàlla mus koo woo ngir jox ko ay farata yu ñu jëmee ci xeetam pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu rañaan ak ci xew yëpp boo demee ci téere Buxaari ak Muslim indi nañ ay tegtal yu baree bari ci rañaan googu ak nam demee woon bokk na ci ngëneelam moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba tey mooy alquranul karim al mu'jizu alladi ta'ahada Allahu bi azzi alquran bi nga xam ne yàlla dafa kóllëranteeg moom ni ko maa ko garanti dara du ci soppeeku benn yonent musta am sa téere bi la yàlla joxoon nga indi ko saw xeet yàlla ni maa ko garanti ba dara du ci changé déedéet yonent yi fi jaaroon ñu ci bari seen téere dañ ko sopp changé ko dugal ci lii dagg ci lii wàññi ci lii génn ci lii waaye yonent bi nag yàlla daa wóllëranteeg moom ni ko alquran maa ko garanti dara du ci changé te loolu yàlla nga wax ci benn aaya ci alquran ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ñun yàlla ñoo wàcce alquran waaye ñoo koy wattu kon alquran nii ñu koy jànge ñun tey ba barki démb Sénégal am ci ndam ci bitim réew àdduna bi yépp jël coupe du monde ci wàllu alquran te xale bu jigéen jël ko boo xam ne amagul 20 ans la muy tegtale mooy yàlla mooy wattu alquran di ko jaarale ci mbindeefam di ko def ci ay dënn nga gis xale yu ndaw a ndaw di mokkal alquran magi réew mi liggéey ci liggéey boo xam ne dama koy faral di wax lu bare bari yombul nga fekk ko hatta Arabie Saoudite wala Madinatu Munawwar doo ko fekk li ma la wax doo ko fekk doo fekk Makka wala Madinatu Munawwar ndaw boo xam ne amul 20 ans mu bind alquran ba mu jeex te xoolu ko bind ko ci téere ba mu jeex borom xam-xam bu ne mën koo liir doo ko fekk sax Makka wala Madinatu Munawwar amu fa doo ko fekk ci benn réew ci réew àddina yi waaye Sénégal ji da nga koy fekk toujours sunu daara da ngay gis xale yi di mokkal alquran di ko tare ci benn jotaay ay borom xam-xam wër leen buñ ca jógee ñu dem beqe ko ci àllo di bind di raxas ñu leen koy toppal ba mu wér buñ ca jógee ñu jox leen encre ak feuille ñu dem beru bind alquran baqara ba naasi borom xam-xam yëpp mën koo gis lii yàlla def na ko ci réew mi ñun ñii di wax ak yow dama wun waaye yàlla defal nañu loolu jàng nañu alquran ba mokkal ko tari ko ci benn jotaay beq nañu alquran bind nañu alquran ba jox ba ña ko war a topp ko jox ko kilifa lañ ko war a jox exemple laa ci ay junni nit ñu koy def fii ci Sénégal kon loolu day wane tegtal
liggéey bi nga xam ne mag ñu sell ñi liggéey nañ ko fii ci Sénégal ci diine ji ci téere bi yàlla bu tedd bii loolu di firndeel wattu gi yàlla waxoon ne moom lay wattoo alquranul karim bokk na ci ngëneel yi nga xam ne yàlla defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bu leen koy woo comme nitu ordinaire de bu ngeen tudd turam bu leen koy woo comme ni ngeen di wootante ci seen biir laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da bu leen di woo yonent bi comme koy woo seen morom naan Muhammad yow Muhammad nangam comme woote boobu yàlla dafa wax ne dee leen koy wormaal di ko woo yaa nabiyallah wala yaa rasulallah wala ngeen koy wooyee comme ni ko yàlla di woo yaa ayyuhar rasul wala yu deme noonu dee leen ko woo ànd ak wormaal ko ànd ak wekk ko fii ku fi woo sa kilifa yaa ngi wax sëriñ bi yaa ngi wax sang bi yaa ngi wax soppe bi yaa ngi wax nangam yàlla loolu la bëgg ñu am ko ci suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy sàllalu bañ koy jàppe nit ko ordinaire itam bokk na ci ngëneelam mooy njëkk a dugg àjjana ëllëg yawmal xiyaam moom yonent bi mooy njëkk a dugg àjjana bokk na ci ngëneelam mooy njëkk a jéggi siraat ëllëg yawmal xiyaam bokk na ci ngëneelam moom la yàlla jox kawsar nag bu ñu la ko waxee ak dex la gu nekk ca àjjana goo xam ne kenn musu koo jagoo ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko wax ni ko inna ataynaaka al kawsar yow lañ jox kawsar muy dexu taraga bokk na ci ngëneelam mooy borom wasila waaw ëllëg yawmal xiyaam wasila bu ñu la ko waxee mooy wàccuwaay la daraja la boo xam ne benn jaam yelloowu ko ku dul moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la ko yàlla jox bokk na ci ngëneelam mooy xeetam ñooy xeet yu gën ci mboolem xeet yi yépp xeet yi fu musa jaar yépp xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo leen gën a tedd ñoo leen gën a màgg te loolu alxuraan firndeel na ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas bokk na ci ngëneelam mooy aw xeetam fu majorité bi jëm rek fa la dëgg ga nekk majorité bi ñi xam fu ñu jëm fa la dëgg ga nekk nee na sama xeet yi duñ dajale ci réer moo tax mbooloo mi aw lay la ci sariya bu ñu indee benn àtte ci lislaam ñu xool borom xam-xam yi fu majorité ba jëm foofa lañuy jëmale àtte ba kon majorité bi fu ñu jëm ci lislaam loolu aw lay la fay na ijmaaha xujjatun shar'iyya aw lay la ci sariya loolu ñu bàyyi ko xel lu am solo la bokk na ci ay ngëneelam mooy aw xeetam ñooy njëkk a dugg àjjana gannaaw moom bokk na ci moom la wax ni naxnul axiruuna saabiquuna yawmal xiyaama ñun ñoo mujj ñëw ci xeet yi waaye ñoo njëkk a dugg àjjana yawmal xiyaama bokk na ci ngëneel yi ko yàlla defal nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aw xeetam yàlla du leen topp ci benn njuumte luñ juum ba def ko lu mu rëy donte ray nit la buñ ko tuubee yàlla jéggal nañ ko luñ juum ba def ko yàlla du leen ci topp ci dara bokk na ci ngëneelam itam yàlla du topp xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam luñ fàtte ba def ko alxuraan li muy màgg boo fàtte woon teg ci sa tànk teggiwaat yàlla du la topp loolu ndax fàtte ak njuumte yàlla topp ko kenn ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ngëneeli yonente bi yàlla topput aw xeetam ci lépp loo xam ne dañ leen a forcé ngir ñu def ko ab jullit buñ ko forcé woon ngir mu njaalo forcé ko ngir mu naan sàngara forcé ko ngir mu doy di sax alquran yàlla topp ko ci loola lu mu defewul sagoom rek yàlla du ko ci topp kon yépp ay ngëneel la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na yeneen ngëneel yu bare bari yoo xam nag limuñu ko ndax ay ngëneelam dafa bari lool moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal lam nadkuruha xawfan lil itaan mënuñu tudd lépp ndax waxtu yu gàtt na moo tax boroom xam-xam yi waxee nañ ci moom nu nekk wax nañu ni am na benn bis mu ànd ak Abubakar ñu soxla soow ñu dox ba yàgg dajeeg benn jigéen bu yor benn gàtt mu ñaan soow ñu ne ko gàtt bii rek gëj naa jur trop dafa màggat ba ràgg lekkut teg ci ngëneel di ko yàlla defal mu ni nañ ko indil ñu indil ko hadis bi boroom xam-xam yi jàngale nañ ko ku ko wér fee gis ko ñu indil ko gàtt bi mu raay yanat ba muy fa muy génnee soow ma wala gaat ba ñëpp naan ci ba màndi loolu ngëneel la di ko yàlla defal moo tax Sëriñ Tuubaa ca xasida ga ma nga naan ko waxu akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi shiyami yow daal dëgg-dëgg mbindeef yi yaa leen gën a màgg ci bind bi la yàlla bind ko kenn ci mbindeefam yi am na ci borom xam-xam ñu dem ba wax ni sax moom ni mu doon màgge par jour bokkul ak ni nit ñi màgge boo demee ci téere Sëriñ Musaa Ka barsan ji nee na màggug bisam yonent bi lay wax màggug bisam moo di màggug weer ci doomi arab weeram di am atam di lim fa yàllaaw nee li mu doon màgg li arab yi màgg par jour par weer benn jour la koy màgg li arab yi màgg at mu koy màgg ci benn mois li arab yi màgg ci am at moom mu di ko màgg ci li mu at yu bare loolu day wane lépp ngëneelam ak ni mu tolloon Sëñ Tuubaa ni ko yaa gën a mag ci mbindeef yi bind gën cee mag jikko ni ko ku mel yow gisee suufu ko ca ña weesu kenn du ko gis ci ñi ñëw abadan loolu Sëñ Tuubaa wax moom la mag ñuy wax ñoom ñépp kenn ko ci mos a gam-gam la jëmmam ak jëmm yonante bi baatinam ak baatinu yonante bi njabootam ak njabootu yonante bi amul kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax wormaal njàngale yooyu wormaal kilifa yooyu yàlla nañu yàlla boole dimbali
ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam